mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne la Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la Message TV rawatina ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ni di ngeen faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñu nuyu mbokk yépp nag moo xam ñiy faral di topp site bi waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñiy faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew nuyu nañu leen ziyaar nañu leen ñu àndaat ak yéen ci seen émission bi tudd càmbar mu mel ni càmbaru tey bi nag dañu koy delloo ci deux sages yoo nga xam ni jot na fi àdduna bi tollu nit ñi bàyyi leen xel comme ni leen jamono bàyyee xel ki ci njëkk mooy ki ñuy tuddee Cheikh Rafaïl Mbacké lu tax ñu def analyse bi ci moom dinañ ci ñëw ak ki ñuy tuddee Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy lu tax ñu def analyse bi ci moom dinañ ci ñëw mbokk yi dañu toll ci jamono joo nga xam ni dañu gis ni suñu borom bi subhanahu wa taala dañuy gis ni saa bu gëstoo nit jox ko mission dañuy gis ni balaa yan doomu aadama day tàggat nit ki ci xelam tàggat ko ci xolam waaye tamit rawatina defal ko formation ba mu yëg ni mat na li mu doon yàlla soog ko def missionnaire bu ñu seet loolu ñi ñuy tudde prophètes yi nga commencé ko ci yonent yàlla aadama ba ci sayyidil bachar sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay yëg ni borom bi subhanahu wa taala ñi mu mus a jox mission ñëpp du ci gën bari ci seen 40 ans ci lañ leen di soog a yónnee boo wàccee ci sayyiduna muhammad di nga gis ni sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di jox mission dem na ba am 40 ans mu yëg ni yi war daje ci moom daje na ci moom mu soog ko yónni bu ñu gisee foofu tamit dañuy gis ni même ci commencement woote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ak grandeur am bi mu doon bari bari yépp dañoo gis ni ñépp wanoon nañu ko ginnaaw ci la waxe woon waxam boobu ni xaalafi ni ashabab waaye nag wa xaalafi ni ashuyuq te mooy mag ñi dégguñu ma ñu wan ma gannaaw mais yàlla nitu jamono yi ma booleel mooy ndaw ñi foofu nag ci la ñuy defe benn nuqtatul intilaq ñu wax ni seen nga réew moo mën a gis pour mu avancer àgg fa ko waa réew ma di soxlaa dañuy gis ni ay màgget duñu ko def mais ay xale ñoo koy def te jeunesse tamit li benn savant daan wax ni réew mun a gën a baax jeunesse baye boo nga compter ci réew mooma te mën a wax ni réew mooma moo la gën te dañoo gis ni kii ñuy tuddee Cheikh Rafaïl Mbacké boo ko di suivre ci ay waxtaanam da ngay gis ni lu ëpp ci ay orientation da ngay gis ni jeunesse yi lay waxal xawma nag dégg nañ ko wala dégguñu ko ndax bu fekkee ni moom waxam du ko raay-raayal dafay wax rek li dëgg aussi tamit di ko teg ci orientation aussi tamit di ko teg ci xam-xam aussi tamit di ko wax te du ko wax tamit ak farfarloo kooku mat na bàyyi xel ndax Seyd Cheikh Ahmad Tidiane dafa waxoon ni su ma waxee wax même bu ñu ma weddee mu ni damay am patience bàyyi jamono te xam ni jamono su ñëwee dina ma layal loolu tax ngay gis dafa mel ni moom si Cheikh ci jamono bii la nekk di dund ndax waxtu wu nekk ak phénomène bu mën a ñëw nga gis ñu teg ci loo nga xam ni waxoon na ca bu yàgg mais peut-être nit ñi dégguñu ko woon li tax nag may wax bi damay bañ comme ni ñu doon xoole
boroom xam-xam boobu ñu tuddi Serigne Cheikh ni ñu nekk woon di ko ñàkk dégg ci waxtu ñu dund ba mu wan ñu ginnaaw ñu soog a commencé di intéressé wu ci ay waxtaanam loolu mën nañoo bañ a dal ci Cheikh Rafaayil Mbàkke mën nañoo bañ a dal ci Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Cheikh Rafaayil Mbàkke su fekkee ne dëgg daf la ñor war nga ko mën déglu lu tax ndax dafa am rôle bu am solo boo nga xam ne nekk na di ko jouer ci ab tariqatu al muridiya lu tax ndax tey jii ni tariqa boo dem di nga gis ni am na ñoo nga xam ni dañu fanatique ba mu ëpp di nga gis ñoo nga xam ni li arab di tudde al mubalaga mooy ëppal ci yenn gëm-gëm yi ëppal aussi tamit ci yenn waxin yi aussi tamit di associé même ci tariqa ba yoo nga xamante ni borom tariqa ba ci boppam andi wu ko woon ci tarixaam sosu ko woon ci tarixaam amalu ko woon ci tarixaam waaye taalibe bu xeer tax mu wax nu ko neexe moom Rafaayil Mbàkke ci yoonu murit gis naa ni waxtu yu nekk yi ñuy waxal Serigne Touba di ko gëmloo taalibe yi di leen wan ni leen loolu la Serigne bi doon dund te mu wuuteeg li Serigne Touba amal gis nañ ni waxtu wu nekk dafay taxaw publiquement démentir loolu wane ni loolu amul te loolu nag fi jamono bi toll ku bëgg ay taalibe du waxe noonu ku bëgg aussi génn fal gi du waxe noonu ku bëgg aussi yenn ndomba tànk yi du waxe noonu mais moom xam na ni yàlla mooy boroom dëgg allahu huwal xaq moo tax ragalul ci li muy wax lawmata laa'im bi ci tamit mooy bu fekkee ni dafa nekk ko nga xam ni ci ay orientation li nga ciy déglu début ba fin bi da ngay gis ni xam-xam lay wax kon loolu képp kuy dëgg ñor war nga mën a intéressé wu ci xam-xam boobu pour mën ci jariñu bu ñu ñëwee nag ci beneen charge bi nga xam ni moom la ñuy tuddee Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nga di ko suivre depuis bi mu commencé wax ba léegi da ngay yëg ni moom itam saa bu waxee ñu gën a bari tey ci fi jamono bi toll waxu Serigne Moustapha bala ñu cee intéressé wu mooy ñu dem ba gis ni am nañu loo nga xam ni jàpp nañ ni mën nañ ko koo critiquer am na loo nga xam ni jàpp nañ ni mën nañ fee profité pour di ko weddi am na loo nga xamante ni dem nañ ba jàpp ni arrangé wu leen ci li muy wax ñu jël wax boobu noonu rëyal ko duufal ko te pourtant de moom Serigne Moustapha daf di benn nitu yàlla boo nga xam ni saa boo jëlee waxam te nga analyser ko ci sa xel teewlu ko ci sa xol mën nga caa jariñoo loo nga xam ni wax ba mën na lay gunge ba kera ngay faatu te wax booba noonu mën na lay servir dañu toll nag ci jamono boo nga xam ni ñun ci suñuy déglu ak ci suñuy jànget li tax mënatuñoo avancer ndax suñu lépp amalgame la te mooy bépp wax buñ ñu andil dañuy xool lañu ca mën arranger ñu jël loola noonu taf ko ci suñu bopp xool li ñu jàpp ni arrangé wuñu donte dëgg la loola ñu saboté ko bu ñu xoolee Serigne Moustapha li gën a bari tey ci li nit ñi di gën di commentaire ci ay waxam mooy dafay dellu ci ñaar mooy bu njëkk bi mooy mu génne bind boo nga xam ni suñu dégg-dégg àggu ca wala mu génne bind boo nga xam ni soo demee ci téere yi doo ko fa fekk wala mu génne bind boo nga xam ni gëstukat yi fi jiitu ñoom génne wuñu woon xam-xam bu toll noonu nga ni voilà lii mu wax amul fenn te déedéet suñu dellu ci ginnaaw dafa am benn savant bu ñu tudde Abu Yazid al Bastami pourtant dafa waxoon wax bu nga xam ni wax bi ba léegi mais kenn weddiwu ko te xam na ni dëgg la te mooy li mu waxoon ni axastum ilmakum an ulamai rusumi maytan ala al mayt
wa axasna ilmana an il xayyi alladi la yamut. Abu Yazid Bastami dafa waxoon ni ñu bari li leen tardeel mooy dañoo jàpp ni xam-xam ci téere rek la fekk baax. mu ne nan la ñuy def aaya bi yàlla wax ni wattaqullah wa yuallimukumullah, te mooy li yàlla wax ni su ngeen ma ragalee bàyyi ma xel ma jàngal leen xam-xam boo nga xam ne bu ngeen demee ci téere du ngeen ko fa fekk. ndax mën nañ cee génn tey fi jamono toll ak Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. lu tax coow li aussi tamit di bari ci moom souvent moom saa bu génnee xam-xam bi mu ñuy jox suñu niveau dafa dul toll. moo tax nit nag su fekkee ni li nga xam rek moom lañu lay jox waxtu wu nekk, mais boroom xam-xam du def noonu. aussi boo seetloo tamit ci ñi gën bari tey ci ñiy wax ñaari seen xam-xam dañ koy delloo ci tàngalaat ceeb, mais xam-xam bu bés tàq lu ci gën bari dañu koy dégloo ci Serigne Moustapha mu ñëw waxaat la xam-xam boo nga xam ni il faut que nga gëstuwaat xalaataat dégluwaat ay yoon soog a mën a commencé déggu tuuti ci li nga xamante ni moom lay wax. ma ni ku toll noonu nag rawatina fi réew mi toll farata la ñu koy bàyyi xel tuuti. bu ñu seetloo tey fi shatta mayadinil idarati al ilmiya amul benn domaine boo nga xam ni tey ci fi àdduna bi toll ni xam-xam avancé, moo xam ci wàllu nouvelle technologie la, moo xam ci wàllu xam-xamu téere la, moo xam-xam boo nga xam ni dañuy gis ni ci dënn góor yàlla yi lay génn, lu dul ni tey mën ngaa wax ni parti bu ca nit soxla moom jàngal na ko ca. mbokk yi bala ngaa jug pour di critiquer nit ki wala ngay weddi nit ki wala ngay xeeb nit ki wala ngay tuutal nit ki wala ngay dëkkal nit ki foo nga xam ni dëkkul foofa, dafay am solo nga dugg ci biir xam-xam bi muy wax nga déglu ko aussi càmbar ko soog a mën a wax ci domaine kooka. mbokk yi ma delluwaat encore une fois wax ko, Sénégal am nañu change bu rëy ci ñaar ñi su fekkee ni bàyyi nañu leen xel. ndax ñoom itam dëgg la su fekkee ni am nañu sax ci tarixa boo nga xam ni mën nañ leen fa adressé ni ñoom fa la ñu bokk, mais man dama gis ci sama logique ni ñoom par rapport ni ñuy servir jaamu yàlla yi ci li leen yàlla may amul benn tarixa boo nga xam ni mën na leen a jur. ndax benn su dee ci tarixa tijaan mën nañoo wax ni Serigne Moustapha saa bu génnee wax ci xam-xam bu cay jariñ rek la ca waxe. bu dee Cheikh Rafael Mbacke mën nañoo wax ni saa bu génnee wax ci ak tariqatul muridiya mën nañoo wax ni la ca mën a jariñ rek la cay wax. loolu nag yaatu na fii ci suñu réew ak ñeneen ñoo nga xam ni mën nañoo gis ni ay boroomi gëstu lañu. mbokk yi ki waxoon ni al ilmu laysa fi lkutubi wal xaraatis innama al ilmu fi suduri rijal, te loolu Sayid Cheikh Ahmed Tijani moo ko waxoon jële ko ci turandoom. moo waxoon ni xam-xam du li ci kaw téere yi rek wala li ci texte yi rek loolu moom mooy xam-xam. mu ne waaye xam-xam dëgg ci dënnu góori yàlla ci lay jóge. ndaxte nit jaamu gi mu jaamu yàlla jox boppam yàlla ba yàlla jàngal ko xam-xam boobu wér na. waaye Maodo Cheikh Alhaaji Malick Sy daf daan faral di wax ni la taxtarru bi zawahiri nusus, mu ne na ngeen moytu di trompé wu ci texte yi. lu tax? ndax xam-xam yi ci téere yi mais nit a gëstu bind mën naa am sax la mu bind mën na caa juum, mais xam-xam bu ñu tarbiyewu boroomam ba yàlla jàngal ko xam-xam booba rarement nit ka di ca def ay dérapage wala nit ka di ca juum. loolu tamit aussi lu mat a bàyyi xel la. bu ko defee nag fi réew mi toll dafay laaj nit di soxla ku ko jàngal. fi réew mi toll dafay soxla
nit di soxla ku ko orienté fi réew mi toll dafay soxla nit di soxla ku ko fàttali boppam fi réew mi toll dafay soxla nit tabarkalla muy gis leneen loo nga xamante ni luy bees ci bëtam la ndax dañu wax ni nit lépp lu mu miin rek dafay commencé di ko yab kon nag bu ñu ko bàyyee xel ñaar ñi bu ñu leen bàyyee xel mën nañoo jariñu ci ñoom lu bari waaye su fekkee nag bàyyiwuñu leen xel ngir parparloo ngir affaire tarixa ngir affaire dégg-dégg ngir di leen adressé feneen foo nga xamante ni ñoom bokkuñu foofa su boobaa dinañ ñu raw te du tee nag yàlla di leen defal waxtu wu nekk li mu leen defal ki leen doon defal jàngit bi di seen soppe di seen xarit al ustaaz Mouhamadul Moustapha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu